بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اكسنيل أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو بسم الله يكفيني أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله mbokk ji mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar di am ak mbég ak kontaan di ànd ak yéen waxtu nekk seen émission ëttu Cheikh yi nag tey ñu ngi seeti sëñ Cheikh di xalifa sëñ Massamba Astou fii si këram ngir mu waxtaan ak ñun ci Serigne Samba Astou muy Cheikhub Serigne Touba boobu nga xam ne dundam gépp ki Serigne Touba la ko jeexal ngir moo doon roy baay ci ñun kon nag duñ mën a guddal dañuy bàyyi Serigne Cheikh mu nuyoo xamañu dëgg-dëgg kan mooy Serigne Massamba ngir ñu mën a jël ay réponses moom en même temps ñu mën kaa roy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Cheikh. Massamba Fakhoudi Matar Ndoumbé ma sañcoon Kokki loolu mooy cosaanam Astou Balla mi ko juddit moo ko Faati Isa mi jur borom Daaru Muti ñoo bokk benn baay kooku mooy sëñ Samba Astou muy koo xam ne taalibeeb sëñ Tuubaa la boo xam ne ku teel a fekk sëñ bi la ndax wax na ne bi muy dem alxuraanam àgg na xam-xamam it lépp jàng na ko ba mu àgg ba dara réeralu ko lu doomi soxna xam rek xam na ko waaye nag mu jóge Kër Mandoumbe dem fekk sëñ Tuubaa bokk na ci ñeent fukk ya nga xam ne ñoo jëkk a nekk ak sëñ bi Mbàkke Kajoor wax na ne keroog ba muy jógee Kër Mandoumbe demit armeel yu mu romb yu ne xam na ñi ñuy buggal ak ñi ñuy jéggal waaye wax na ne ñi ñuy jéggal bu ñaanee yàlla rek ñi ñuy buggal bu ñaanee yàlla rek ñu jéggal leen ne ba muy dem sëñ bi foofu la toll waaye boobu lépp gisu ko sëñ bi sóor na ko feeñu na ko mu dem fekk ko Mbàkke Kajoor jox ko boppam nekk fa ak moom diirub lam fa nekk ak moom ba ama wasasin bi sëñ bi sëñ Touba mu ànd ak moom ñëw Touba nekk fi ba sëñ bi keroog ba mu fi jóge war a fi jëm Mbàkke Bari di waajal liggéeyam bu tedd bu màgg bi mu boole kook borom daaru ndax xam na ne boobu borom daaru moo fi nekkal sëñ bi yor seex seek doomi soxna yeeg ñëpp waaye nag am na leen lu mu seq ak borom daaru ndax seen ñaari ndey ñoo bokk njagay sax mu dem fa borom sëñ bi yebal ko fa borom daaru na ko nag boo demee nga toog fa tey jàng tey jàngale tey liggéey ba ma ñibbisi diir boobu lépp nag mu nekk kook borom daaru bi mu egsee it borom daaru doyloo ko comme noonu ko sëñ Mad Lamin Jóob waxee ci Irwaawu Nadim rek saabu taqi la wax ndaw lu ragal yàlla Samba Jóob bi mahrofati Samba Astou Jóob noonu la sëñ Mad Lamin wax mu egsee borom daaru jox ko junnib salaatuntu najinaa bi ak juróomi kaamil yi nga xam ne ci waxtu juróom yi lay àndal ak junnib salaatuntu najinaa bi nga xam ne moom la borom daaru doon ñaanali sëñ Tuubaa ngir mu dem ci bismillahi rahmaani rahim ñu bis ci alhamdulillahi rabbil alamin ba mu egsee it moom la ko borom daaru jox mu yoral ko ba ni sëñ bi ñëwee ci loolu daal la nekk di ku baax koo xam ne da di taalibe la léppam sëñ Tuubaa njëlbeenam lépp ak mujjam lépp sëñ bi mës ta doon ci boppam dara mës ta amal boppam dara loolu la nekk ak sëñ Modou Moussa sëñ Tuubaa ba mu jógee fi mu nekk nag sëñ Modou Moussa ba nekk ci xilaaf ak sëñ Tuubaa loolu la fi bàyyi ko dund na juróom-ñeent fukki at ak ñaar waaye dundam nga lépp ci sëñ Tuubaa la mës ta xëy fenn mës ta gont fenn mës ta am lenn lu du sëñ bi waaw loolu daal bokk na ci li nga xam ne xam nañ ko kiimaan yi nga xam ne nag def na ko fii te bi mu nekkee ci daara jéeg yooyu am na ci loolu mënees na ko wax am na ci loolu sañ su ko wax ci télévision ndax wax nañ ne nekk nañ Mbàkke Bari ci tool yi mar jàpp dong yëpp ba ñëpp na la siim ci tëdd ci tool yi ba kenn mën a tuta jóg bay wax nañ ne moo ne cas genn sata la kenn ku ne mu fekk la fa nga naan ba màndi jóg ba daara ji ñoom ñëpp ak ñëpp jógaat nekkaat ci liggéey bi sëñ Tuubaa moom xam nga mëneesut a def lu ko umb bi ñëwee daal nañ laaj lu xew ca tool yi ñu nettali ko mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko sàmb bu ëllëgee bu ko defati na nga toog ba feeñ jot rek nga feeñ bu feeñ jotee nga feeñ am na foo xam ne foofu rek moo tax ñu di leen nëbb ka làq ba àgg ci foofu te mooy yomal xeyaam loolu lépp ci ay liggéeyam la lim liggéey lépp daal mëneesu ko wax lépp ba mu àgg
bi mu ñibbisee ba nekk Kër Mandoumbe it fekk fi magam ñuy wax sëñ Matar Samba. sëñ Matar Samba it moom ku teel a ànd ak sëñ bi la. boobu mooy sëñ Kër Mandoumbe ndax sëñ Matar wax nañ ne moog sëñ Massamba Diop ak sëñ Touba ñoo bokkoon benn néeg ci Pataar daara ji ñuy wax Pataar. ñoo bokkoon benn néeg. wax nañ ne sëñ bi moom mës a fanaan ci lal. kenn mës koo dégg mu fanaan ci lal fi suuf rek la daa fanaan. wax nañ ne la leen taxaat gaaw a jébbalu ci sëñ bi dañ ne borom Ceerno sëñ bi da ko woo di ko tariloo alxuraan. bi benn waxtu jotee ci guddi jàpp ñaari waxtu. Ceerno di tari ba taal jàngu jot. sëñ bi ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa alxuraan jii de sikkuut ne nii la wàcc ci lawhul mahfuus ne ñoom ñaar ñu di ko dégg. ne kero lañ jox seen bopp sëñ bi boobu sax njëbbal amagul waaye ñoom boobu lañ daal di féete ak sëñ bi jox ko seen bopp. waaw ne ñoom ñu teel a ànd ak sëñ bi lañ. ñu teel a ànd ak sëñ bi lañ ñu teel a ànd ak sëñ bi lañ. ca loola nag la nekk ca loola ne ba nekk feek sëñ bi ba sëñ bi dem doyloo ko. na ko nag bul ñibbi Kër Mandoumbe yow demal fekk Ceerno mu daal di fekk si Ceerno ne ànd ak moom bi mu ñëwee Ceerno daal koy jox junni salaatu tunajjinaa boobu ak kaamilu waxtu juróom. mu di ko def bis bu ne ñu di ci ñaanal sëñ Tuubaa mu dem ci bismillaahi rahmaani rahiim ñibbi si ci alhamdulilah. ba sëñ bi ñibbi fekkaat ko bi mu ñëwee sëñ bi da ko ne Samba booba tey yaa ngi fee mën na ko di Mbàkke waaye boo dellu si wutoon ni du ma ñibbi de damay toog rek ndax yaa ma fi battale woon te jotaalu yaa ma ne woon toogal te jotaalu ma ndigalul yàlla. waaw ca loolu daal la nekk. sëñ Matar moomee di magam joo xam ne ku teel a ànd ak sëñ bi la. ku sëñ bi bàyyi woon xel wax nañ ne kër sëñ Tuubaa moom dong nga fi daay soli daal. waaw wax nañ ne mës ta fekk sëñ bi fenn te sëñ bi lalalu ko laytaay bu egsee rek buñ ko nee sëñ Matar Samba ngi ñëw rek faaw mu yónnee laytaay lalal ko bu ñëwee toog ci. te loolu daal la nekk ak moom. loolu daal moom liñ ci war a wax lépp bari na. waaw ñu àggale ak sëñ Cheikh Diop xalifa sëñ Massamba Astou ci laaj yi tontu yi ñu Cheikh wane moom ci waxtaan bi sëñ Massamba Astou bi dégg ngeen fi mu commencé aw cosaanam dëgg-dëgg muy cosaan boo xam si ne ñëpp la xam nañ ci Sénégal xam ne kenn dut leen natable ci xam ne seen dund gépp ci yoonu yàlla lañ ko jeexal sëñ Cheikh sëñ Massamba Astou est-ce que sanc nay dëkk moom sanc nay dëkk. waaw sanc na fi ñuy wax Daaru Diop moo ko sanc ay doomam it ki nga xam ne maanaam mook baayam ñoo bokk ndey ak baay ñoo wax sëñ Madinaar moom it moo ko sancal Daaru Xaxam waaye nag day barab yoo xam ne tund woo xam ne la ci ëpp lépp ci kilifteefu sëñ Samba Astou la ne ci maam ba egsi ci moom ndax kokki guy magam jooju ma la wax sëñ Matar Samba Diop moo ko sanc nga xam ne Kër Mandoumbe ak Daaru Xaxam ak Daaru Diop ak kokki guy lépp ci kilifteefu sëñ Samba Astou la ba mu fi nekkee moo leen yilif ba tey jiit képp koo xam ne yaa fa mag yaa yilif dëkk yooyu yëpp da nga am nag ku la fa nekk waaye yow kilifteef ga genn la ba fii may wax ak yow sëñ Thierno Fallou moo yilif tund yëpp Daaru Diop gama nekk Kër Mandoumbe gu mag ak Daaru Xaxam ak kokki guy ak dëkk yooyu yëpp mooy borom dëkk ba tey ji sëñ Samba nag moom li ma la ci wax ma des ko mënta wax lépp ci benn jotaay ba mu àgg ndax fii sëñ bi tëdd ci jumaa ji tey wax nañ ne bi sëñ bi seetee Tuubaa ba gis ko jàkk ji mu jëkk a def fii mu tëdd tey ci bépp gi sëñ Samba Astou moom la woo ak sëñ Samba Xari Wàdd ne leen kenn ku ne na ma goral 20 xer ak juróom bu ngeen ñëwee ngeen rëdd jàkk ji ci tànkam bu tedd ba ne leen bu ngeen ñëwee ngeen sampat ko far gi tax xànc booba xànc lañ daa fetañe ngeen ñëwee ngeen fetañ ko ci bis bi lañ kenn ku ne góor 20 xer ak juróom ñu indi ko ci bis bi sampat jàkk ji far gi tax sàkket ko bale ko sëñ bi julli ci bis bi lépp ci bis bi lañ ko def waaw muy koo xam ne daal li mu dox ci sëñ bi lépp mënee su ko wax ci benn jataay waaye nag yooyu moom bokk ne loo xam ne moom ci jëfam yi gën a màgg la ci di gën a barkeel ndax booba ànd ak sëñ bi tumuraanke ne te ñi ko def bëriwut booba moom ci foofu la toll wax nañ ne tërbiyaam itam fukki at ak juróom-ñett la moom la tërbiyawu nañ tërbiyawu na fukki at ak juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett yooyu ndax damaa dégg sëñ Abdou Lahad mu ne sëñ Thierno sa baay defal na sëñ Tuubaa lu ko kenn defalut ndax mook Thierno bokk ndey te moom ak Thierno
te fa ne yéen ñii mu jur yéen ñëpp ciy caatam ngeen te dara warulu ko lu may nekk di liggéeyal sëñ Tuubaa loolu sëñ Blaat laa ko dégg nga wax na ko sëñ Thierno ko yéen ñii mu jur yëpp ay caatam ngeen ndax mook Thierno bokk ndey te itam Thierno ko jëkk ci kër mu nekk ci ron Thierno di surga di taalibe boo xam ne sëñ Tuubaa ko booleeg woon man ak moom te soppali waatugu ko ndigal la mu nekk ca loolu ba sëñ bi fekkaat ko fi ba dem ci géej gi ba dëpp ba fekkaat ko fi waaw ca loolu daal ci la nekkoon ba ni mu fi jógee sëñ Thierno di nga nettali na ma nee na ma keroog ba fi Cheikh Moustapha bàyyi ko nee na te sëñ Samba su séddale kër gi wax ne sëñ Mannaar ak sëñ Samba Xaridaam da leen a yóbbu ci sëñ Basiru wax leen ne leen dama bëgg ngeen féeteeg moom ndax soxna Xari Jeng maamam ki jur soxna Fatima du maam bu doon góor tey moom kër mënu bi kon nag sëñ Basiru am na ci wàll daal di leen di yóbbu boole leen ak sëriñ Basiru man mii sama waajur sëñ Thierno mu daal di ko yët sëñ Cheikh na ko moom benn jigéenam bii sa baay yoroon ndax sama magi baay sëñ Modou Moussa ko yoroon ki mbokkal ndey ak baay sëñ Modou Moussa ko yoroon mu ne ko Thierno mi ak mbeen sa alali baay daal di koy féetaleeg sëñ Cheikh moom ci boppam nag moom mu wax ni man njël lu mag laa njël lu mag nag kër gu mag a koy wal maa ngi dem ca sëñ Fallou sëñ bi nee na ma keroog ba muy dugg ci keesu sëñ Fallou gu njëkk gi ne fi la dajeeg sëñ Blaat mu génn ci sëñ Fallou ne bañ dajee rek sëñ Blaat da koo daal di song di ko fóon ne sëñ Blaat fóon ko ci yaram na ko xetuk sëñ Tuubaa rek nga may xeeñ waaw na ko xetuk sëñ Tuubaa rek nga may xeeñ ndax yéen man damaa xàmme rek xamandoo leen waaw ne keroog fu ne sëñ Blaat teg na fa bakkanam bi ci yaramam di ko fóon na ko nag xetuk sëñ Tuubaa rek nga may fóon nga may xeeñ waaw loola it àgg na ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ Fallu jëkk bi mu toogee xilaaf yoon bi mu jëkk a wër réew mi te ñëw kër mu nu bi yenn fa mu ñuy tàngal attaaya góor gu ñu wax Matar Diba wax nañ ne moo yoroon baraada ba di tàngal wax nañ ne keroo sëñ Fallu da ko wax na ko bul indi fii ñaari kaas de fi maa ngi moom indil benn kaas bu góoxee jox ma jox ko ndax moog sëñ Tuubaa laa xamandoo woon damaa xàmmi rek xam ko waaw nee na mboolem attaay ji benn kaas lay teg sëñ Samba soo ngi toog ni sëñ Fallu waaye ne benn kaas lay teg seen diggante bu sëñ Samba góoxee jox sëñ Fallu bu góoxee jox ko ba attaay ji jeex sëñ Fallu na ko benn kaas rek ndax man damaa xàmmi rek xam ko moog sëñ Tuubaa rek laa xamandoo woon waaw loolu lépp daal ci ay doxinam la daal doxin bu nu fi doon fanaan suba ba kii itam doo su ko mën a jeexal waaw ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm ci teewaay bi ak it wax dëgg yéene ji ngeen am ci feeñal mboolem kilifa yi àndoon ak sëñ bi ci njëlbeen lu am solo lay tam noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla na leen ci yàlla defal ak jàpp ba ngeen mën a installer seen télévision bopp boo xam ne lu ngeen ci bëgg a jàllale ci xeer yooyu da ngeen ko mën a jàllale yàlla na leen ko yàlla defal ci barkeb sëñ Tuubaa mel ni sëñ Cheikh Diop sëñ Samba Assou leeral nga ko dëgg leeral koo xamutoon xam nga ko xam nga dëkk yim sanc diggam ak sëñ Tuubaa waaye nag diggam ak njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam se ni bàyyi bi sëñ Tuubaa demee bàyyi na leen fi mu ànd ak ñoom ànd mu rafet ba kenn ku nekk mu séq ak yow jotaay boo xam se nii say sërëm dañ ko mel di ko nettali mu rafet mu royukaay boo xam se ni réew mi yëpp mën nañ di ko roy muy sëñ Samba Assou sëñ Samba Assou est-ce que am na bis bu ñu koy fàttali waaw am na bis bu ñu koy fàttali ndax maanaam moom bisam day bis bu jafe-jafe ndax bisu Kazu Rajab la fi jóge guddi Kazu Rajab maanaam guddi Kazu Rajab la fi bàyyi ko mu daje comme muy Kazu Rajab bi muy bis bu jafe-jafe waaye nag war ma ak teggin muy bisu sëñ Fallu moo tax nu dandal ko noonu bàyyee ko sëñ Fallu ndax sëñ Fallu mooy lépp moo tax nu bàyyee ko sëñ Fallu moo tax nu di ko fàttaliku nag ci bis bii di fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaati gàmm nu boole ko sëñ Thierno suñu wayjur woowu boole leen di leen ñaanal mooy bis ba waaye nag bisu Kazu Rajab la fi jóge waaye nag sëñ Tuubaa lu mu xëccool jël loola moo tax nu bàyyi ko sëñ Fallu wormaal ko ngir bisam boobu
nu sàkkalaat ko beneen bis ndax ñaan moom dëgg la amul waxtu bis boo ko defee waxtu boo ko defee rek suñ borom may nangu mën na ko caa nangu moo tax na toppal si ko ba ci fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaati gàmmu boole ko ñaanu suñu way jur wi ndax jamono ji xat na te kenn ku ne mënee su koo berdal di ko wooteel bis moo tax nu boole bis yëpp mu def ko fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaati gàmmu waaw fi ñu ko defee moom ñaar mu Daaru Jóob nag lañ ko def waaw moo tombé mu fi la 13 janvier waaw lañu defal ñaan ki waaw kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen télévision Al Fiqh TV ñëwoon nañ si seen kër Serigne Cheikh Diop ngir waxtaan ak moom ki Serigne Samba Astou Seexul Serigne Touba bu nga xam se ni dundam gi yëpp ci Serigne Touba la ko jeexal man nañ ne ginnaaw bi ko jeexee ci Serigne Touba yi ak njabootam biñ ñëwaatee aw ay tànkam muy képp koo xam se ni jaar na la muy doom muy taalibe wala sax ngay soppeem xam nga ak jeextam mbaaw si yàlla borom bi subhanahu wa taala guddal fanam njaboot gi te bàyyi ko ci moom nii yëpp xalifaam ba lu mu yéene liggéey maam yëpp mu liggéey ko ci daara jël Cheikhul Khadim ñu ngeen woote bi nee nañ le 13 janvier insha allah rabbi ñaan gi ci daara jóg kon 13 janvier képp kuy soppe ngay xarit moo ko ngay taalibe ñu ngi lay woo kër Serigne Samba Astou ci daara jóg waaw pour ñaan gi insha allah rabbi am na it leneen lu ci dolli ko lu mu la bëggoon a leeral mooy jiite googu mu jiite Sëñ Tuubaa ak julli dañ ne moom dong ko waaw mos na dañ ne moom dong ko mos a jiite julli mook sëñ Mor Joor Njekk doone bàyyi ma woon yàlla déggale leen lool ñoom la sëñ bi sax boole woon lettre bi mu leen boole leen ak borom daaru ne leen dem leen toog fa ba ma ñëw sëñ Mor moom bi mu ñëwee ba Ndindi ni jaayam téye ko na ko yow kër jot na ci yow sëñ Samba su moom wéyal ndigal la fekk borom daaru ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee nag ba nekk njaareem dañ mosuñoo siyaare ji sëñ bi du ndaree du ñoom ñaar ñooy ànd ñee keroog bi ñëwee sëñ Matar si la nee na bi ñëwee sëñ bi da leen na ngeen nekk ci néeg bi te mel ne ku fi néew su ma jógee jëm ci jàkk ji ngeen topp ci man su ma delsee ngeen toogaat ci néeg bi nee na diir bi lañ ne ci néeg bi ñoom ñaar kenn du ci tudd sa morom waaw nee dañuy toog rek bu sëñ bi jógee romb leen jëm ci jàkk ñu ànd ak moom bu delsee ñu toogaat ne am bis nag yàlla dogal ñu nodd sëñ bi dem ci jàkk ji ne bi nga xamee ne sëñ bi jóg na nag wut si néeg bi nekk ba mu egsee mu daal di taxaw daal na Mor aqdim ne sëñ Mor déetal mën a Sàmba aqdim yow doxanu julli mu daal di jiitu mooy julli koo nga dégg ñu ni jiite na ko sëñ Touba waaw ne bu ñu jullee ba sëlmal nag sëñ Mor Joor na ko man de na ko sëñ bi sëñ Touba génnee sëñ Mor na ko man de sëñ Sàmba def nga loo xam ne jaaxal na ma mu ne ko yow def nga loo xam ne jaaxal na ma de mu ne ko lu ma def mu ne ko jiite sëñ Touba ak julli mu ne ko yow mi sëñ Touba digal nga gàntu waaw yow mi sëñ Touba digal nga gàntu waaw mooy jiite ko nga dégg ne jiite na ko sëñ Touba ak julli looloo ko waral ku borom Daaru Muxti nawoon la ku borom ñoo bokk ndey te moo ko mag waaw moo mag Ceerno ñoo bokk ndey sëñ bi boole ko moom waaye ku borom Daaru Muxti nawoon la wax nañ ne boo egsee boo jóg seen yaar ndeyee bokk benn baay nee na borom Daaru boo egsee wala ne ana waa kër mënu mi nga ne ko ña nga fa mu ne ana sëñ Samba su ne bala laa tontu day summi mbaxanaam teg ko ci kaw xesan digg bopp ba day akadis gor akadib jullit akadib taalibe fii ba màkkam jullikaay de moo fi raw waaye taalibe ga nëbbu na lépp xam-xam na lépp waaw waaye loolu lépp moom ay xiseem daal mëni su koo jeexal waaw nan ko yemale foofu rek ndax waaw jërëjëf macha allah sëñ am na solo lool ci Samba Astou kon mbokk yi dégg ngeen Serigne Samba Astou ni ko sëñ Cheikh Diop andi xalifaam wax nañ ne itam waaw maam sëñ Fall ab sa nee na ma Serigne Bassirou damaa woo ma ñëw mu ne ma Serigne ma ne ko Mbàkke mu ne ma dama laa bëgg a yónni ci réew ma nee jox ma fukki peñ ak ñaar akub sajaade ak ñaari kiloy warga ak ñaari kiloy warga ak fukki peñ ak ñaar akub sajaade ak selatu braaya li ñuy wax selatu braaya xam naa du ngeen ko xam ci colum mag ñu jëkk la nee ma da ngay jëkki kër mënu mi sëñ Basiir wax ma ko nee ma da ngay jëkki kër mënu mi boo demee joxoon ma sëñ Samba su juróom benni peñ ak kilo warga ak selatu braaya bi joxoon ma ko sëñ Samba su soo fa jegee nga jàll Mbàkke ko yor ca sëñ Amar Fall Mbàkke joxal ma ko juróom benn peñ yi ak kilo warga bi ak tappi jullikaay bi mais bi ma sëriñ Bassirou joxee loolu ba ma jóg
bay dem mu ne ma sëriñ ma ne ko Mbàkke mu ne ma kaay ma leer la ñaar ñooñu ma la yónni ne ma ñëw mu ne ma ñaar ñooñu ma la yónni de am nañu cër fa seen borom tëggal fa nañu waaw ko dajee ak ñoom rek war ngaa fexe ba yóbbaale la dara waaw waaw loolu it ma dolli la ko ci. macha allah kon day mel ni mbokk yi sëñ Samba Astou. buñ koy waxtaanee ñu mosul di fi jóg. dégg nga maanaam waxtu ñu bëgg a tëj rek. day mel ni dañuy waxal loo xam ne day mar des émission bi. ba ni mu jeexee. kon li ko waral mooy dundam gi mu jeexaloon ci yàlla. ak topp sëñ Tuubaa. moo tax daanaka amul nen moom mbiram ma waxtaanee rek nit ñëpp dañ koy mën a dégg. kon mbokk yi dégg ngeen ko soppee dégg ngeen ko xarit bi rawatina taalibe yi. kon am ngeen sëriñ boo xam si ni mat naa roy gi nag buñ di leen ko wax sax ndax ngeen xam mat naa roy moo tax ngeen jébbu ko seen bopp waaye nag gën leen xamal moom mooy kan ñoo waral émission bi ñëw seet Serigne Cheikh Diop mbokk yi mardi gi la très sensible ba ko fàtte yi ñëpp insha allah rabbi fii ci Daara Diop Alfayda TV nag pare na ko ànd ak yéen ci bépp xew-xew bu Serigne Samba Astou mooy tëg mu sanci wala ay jàngaleen wala ak dundam insha allah ba ci màggal gi dara du leen ci raw dañ def documentaire rek ci moom insha allah rabbi xam naa sëñ bi ñu xamal dañoo bëggoon def benn documentaire gi Serigne Samba Astou bu yëpp jàllee ngir xam ne ak dundam dëgg-dëgg dem ci dëkk yi sañ jano yëpp insha allah def ci ñaan ba lépp jàpp insha allah léegi kon mbokk yi foofu nañu neem ak yéen ci seen émission atu mag ñi ñett seet sama kilifa boo xam si kenn du ko présenté ci réew mi muy Serigne Samba Astou kon dégg ngeen ko noonu yéen a ko déggal seen bopp yaakaar naa ne ko xalifaam bi waxee bu Serigne Cheikh Diop kon dañ koy bàyyi mu wax kàddu bi mucc rek te ñaan réew mi jàmm te ñaan ci réew mi jàmm te ñaan képp koo xam si ne ñëw na ci màggal gi rek la mu bëgg am ko te ñaan si bi télévision Alfayda TV bi nga xam si li ko tax a jug leen képp la muy wane dund mag ñi ak lu yoon lislaam it mu bay ci waaram comme ni mu ko bëggee nga ñaan si bu baax a baax si bi nga bàyyi nga jox sa kàddu yu mujj waaw kàddu yu mujj yi de mooy sant leen gërëm leen ndax bañ dalee màggal ba tey lii tey la fi jëkk am yéen a ko fi jëkk a indi lii nag yàlla na bismillah yàlla na tàmbali ci bismillah te mujjee ji ci alhamdulillah muy yokk koo xam ne day yokk bu ëllëgee da ngeen àgg foo xam ne da ngeen ko foog maanaam foofu tera di àgg rek ngeen weesu ko te noonu leen ko ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak barkeb sëñ Samba Astou muy suñ buntu sëñ Tuubaa nag nga xam ne lu ñu yitteel lu ne ci moom lañ koy ñaan ginnaaw ba loolu wee itam li ci kàddu yu mujj mooy soñña màggal gi rek ndax nun amul lu moom mooy suñ buntu sëñ Tuubaa ndax buñ ko fekkoon mu ñaan werd dañuy ñaan werd waaw alhamdulilah nag ban ko fekkee muy ku yaakaar sëñ Tuubaa njëkk bokk ci ñëfa njëkk ba yàlla jox ko ci lam ko jox kon loolu mooy suñ kàddu yu mujj noo ngi woo ñëpp rek ñu teel a ñëw ci màggal gi ñëw ci bismillahi rahmaani rahim màggal ci bismillahi rahmaani rahim ñibbi ci alhamdulilahi rabbil alamin yéen it noo ngi leen di woo noonu yi ngeen ko waxee ngeen ànd ak ceerno mi ngeen doxe ko noonu ci dëkk yi lu ngeen bëgg a xam ak lu ngeen mën a gëstoo barab baak yëpp lépp nga dem ci ndax keroog ba dañ ko dencee ba noppi sëñ Fallou daa ñëw ñu di ko jàll si daa ñëw ne anamu ñu ne ko mu ngi nii mu ne fii ci buntu armeel yi ngeen ko waroon def bu saa taxawee rek bu jógee ñëpp topp ci moom Allah waaw loolu la sëñ Fallou wax keroog ba mu ko jàll si daana anamu ñu ne ko mu ngi nii mu ne fii ci bunt bi la waroon na ne bu jógee rek bu saa taxawee bu jógee rek ñëpp topp ci moom waaw loolu la sëñ Fallou wax keroog am na sax ku xéer ba tibb suuf yët ko moom sëñ Fallou na ko damaa bëgg nga ñaanal sama barab bu baay bi mu ne ko waaye jëru ko sottil fii mooy Touba fii mooy oromi Touba fii la Touba yëpp sottil kuñ fi romb yàgg kuñ fi romb Touba gi yéen a yem képp waaw am naa sama maam di ñuy wax soxna Ndak si la moo jur sama baay bu ndaw bu ñuy wax sëñ Modou bi keroog ba mu ne la sëñ bi damaa yónni sëñ Abdou Lahad keroog la sëñ Abdou Lahad di jàng waaw بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا واسع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله
ثلاثي لا سبت عيسة خلا ويسا واحد بل فيك يا الله أنت المسل لاسي صلى لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله